nga ne ci xuloo defante dàgg sant yow koy waxal koy xulool kan la ku la tooñ. kii moom ani ay mbokkam kosam bu xat bi mu mel ni ku jëm ci réception dëmm moom ani ay mbokkam moom fuñ nekk balaa muy trop tard. ani mbokki Bougane xool ko na muy xulleeku nag ni ku ne ci farata mu nga naan nii ni kuy déposer passeport di xulleeku Bougane looy wax. Bougane foog nga fi stade bi nga toll jàpp ne Sénégalais yi fa la ñu nekk jàpp ne jox nañ la importance jàpp ne ñu ngi lay déglu billaay yaa ngi perdre tempo yaa ngi ñàkk sa temps bu baax a baax demal fay say impôt wala nga dem ne ci leneen lu defar réew mi ñun instant bi toll nii ci lu doxal réew mi ci la ñu nekk. yow koy xulool yow maanaam ngay sonkolu yow fa la gaa yi bàyyi moo sori Ousmane gune gu góor gi yow fan la bàyyi sori na Sénégalais yi dépassé nañ fi nga nekk. ñun lu doxal réew mi projet yi fu ñu nekk ñi sàccoon àll réew mi delloo ko ñu ngi ci beneen stade yow nga ne ci xuloo defante dàgg sant yow koy waxal koy xulool kan la ku la tooñ.